fàttali Alaaji Buur di jëm way ñuy waajal Bantamba TV. Sàppali balaa ñuy waajal Bantamba TV làmb mbër bu tollee fii. Alaaji Buur Géwél maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di fëddali sama kóllëre ak yow. Sénégal yëpp di la ñaanal sutura ak xewal. di wax ne félicitation ci liggéey bi nga liggéey ci bés bi. di ñaanal Modou Lo jàmm di ñaanal Siteu jàmm. di ñaanal sénégalais yi jàmm. képp ku ñu ci jàppal dara. képp ku ñu ci jàppal dara na xam ne ñun. benn objectif la ñu am. mooy Modou Lo yokku mooy Siteu yokku. ndax kuy bàyyi léppam di wax ci nit te boobu Siteu nekkutoon dara. boobu Modou Lo nekkutoon dara. ñuy wax ci ñoom di wax ci ñoom ba yàlla def li muy dogal ci ñoom. te lépp lu ñuy wax ci ñoom pour leen yokk rek la Alaaji Buur. dëgg la war nag maa laamin. buur bu làmb tollee fii mbër nag li ci gën a ëpp ci moom ay xaritam ay mbokkam ay wéeruwaayam ñoo koy jege. buur bu làmb tollee fii sarax saa ngi génn. buur bu làmb tollee fii tegtal yaa ngi génn. buur bu làmb tollee fii ci la mbër di gis jël ba muy daan wala jël ba muy daan. buur mbër piir làmb du ko bett. maanaam dana gis bés bi. waaw mbër dëgg day gis bés bi. buur. mbër dëgg làmb bésam du ko bett. loolooy war nga dégg mbër ma naan jekku moo woon damaa demoon pour jekkul jekk. waaye buur. ñu ngi ñaanal mbër yëpp jàmm waaye Siteu na ndax xam na bés bi bëri. ah bés bi diis na de Sàppali. buur bés bii. bi ci ndaanaan yëpp tolloo dañoo xaru pour gañe ko. wallaay ndeysaan. buur bés bii keroog bi jeexal ya Balla Gaye numéro day jàkkaarloo jox Jóob Yékini. daa teg dee pour jël ko. bés bii keroog bi nga xam ne Modou Lo roi des arènes da cee toll diggante ba Eumeu Sène daa xaru jël ko. bés bii keroog bi nga xam ne nii tey jii Eumeu Sène da cee toll diggante ba Serigne Dia Bombardier daa xaru jël ko. buur roi des arènes njëg la dañ koy jënd. mais est-ce que Sàppali Siteu war na xëj na def focus ci lu bari ci mystique ci combat bu toll nii. buur combat bi mystique du ko gañee damaa bëri doole du ko gañee damaa mën a bëri doole du mën a bëri du ko gañee damaa mën a xeex du ko gañee combat bi combat stratégie la. fekk si nga ma. buur combat bi barki Serigne Babacar Sy dégguma ne li nga wax de maa ngi woon stade di seetaan basket. buur surtout combat bi da koy bëri këram doog a ñëw stade. da koy bëri këram soog a ñëw stade. waaw da koy bëri këram. maanaam stratégie bi mu war a indi ci bés bi war na koo xam laata moo ñëw stade. laata bi ñëw stade. ndax li tax loolu mooy day bëri bés boo xam ne nii kenn mosu koo bëre te du am pression. waaw nangu naa. te buur kan la Siteu di bëreel. yaaw saama. buur Modou Lo mooy le roi des arènes à part ay Jóob Yékini. mooy roi des arènes boo xam ne nii keroog bi mu nekkee roi des arènes à part ay Jóob Yékini li mu téye titre roi des arènes amul benn moromam bu ko téye. buur mbër yëpp à part ay Jóob Yékini bi ñu nekkee roi des arènes 50% la ñu indi ci entraînement. Modou Lo rek moo fi nekk roi des arènes di indi 100%. dëgg la de. buur Modou Lo mooy roi des arènes boo xam ne nii course yi mu daa àndal barki démb ñoom lay àndal ba tey. wallaay ñoom grand Pape Mbaye ak ñoom grand Ndiouga. buur Modou Lo mooy le roi des arènes boo xam ne nii bokk na roi des arènes bi gën a am ci seen début. buur. bëgguma Siteu bëgg bëri ci couronne bi. wallaay ndeysaan warta bëre couronne bi. déedéet buur bëgguma bëri couronne bi buur dama bëgg muy indi stratégie. buur bés bii ay pexe koy gañe. Modou de jàkkaaroon nag moom nekkul làmb ji combat bi sama combat la. lu war a loolu Sàppali lan la. waaw li tax ma laaj ko Modou mu ne ma combat bi sama combat la mooy buur coolee fi nekk rek waaye combat boo xam ne boo ko bëree daan ko kese ba gën a ndaw di ko bëri 200 millions. laa ilaaha illallaah. Modou du caaxaan. ñeent fukki million maanaam ñeent téeméeri million. buur bés bii du bés bu ndaw. buur bés bii
fàtte ne Siteu bëri na génération yëpp. wallaay ndeysaan. waaye mu tam adversaire bu mel ni Modou Lo. est-ce que Siteu war naa bëreeg Modou Lo lu romb 3 minutes. déedéet 2 minutes laa teg man teguma sax 3 minutes pour. 2 minutes nga teg. man bëgguma Modou Lo nekk ci combat bi Siteu di bëri ak moom jëm ak moom à l'usure. damay bëgg avant Modou Lo ko France ci combat bi Siteu def li muy def ñibbi. est-ce que loolu dana gaaw Eumeu Sène mi ko tenté woon dañ ko dóor mu këpp de. ba muy ñëw daa indiwul stratégie moo tax. Issa Pouye ma ko tenté woon dañ ko dóor ba benn bëñ ba wadd. buur ba muy ñëw indiwul stratégie moo tax. Balla Gaye numéro 2 bi muy ñëw daa cadré Modou Lo ëmb ko. déclenché jaar ca flanc ba Modou Lo dur koy briqué mu lalli ko yokk ko. buur mbër mënoo koo daan te xamoo ay mëninam. waaw waaye est-ce que Modou Lo am na manin. Modou Lo mooy benn mbër bi nga xam ne nii saa yi ñëw ci kaw mbër dina indaale loo xam ne nii mun ngaa xam fu muy commencé waaye doo xam fu muy yem. waaw doo xam fu muy yem de. buur damaa bëgg Siteu mu xam kan mooy Modou Lo. lay Modou Lo c'est la Modou Lo. damaa bëgg Siteu buy ñëw ci kaw Modou Lo mu indi stratégie. indi ay argument yu leer. buur dama bëgg Siteu indi ay argument. parce que Khalifa Babacar Sy bañuñu ko. déedéet bañuñu ko suñu rakk la. nañu liñ bëgg xam lan la ñuy wax. nañu xam na xool la ñu waxoon ca Balla Gaye Tapha Tine. bilaay na xool lan la ñu waxoon ca Ama Baldé Boy Niang. wallaay sa Sa Thiès Eumeu Sène. nañu waxoon ca Ama Baldé Modou Lo. nañu xool lan la ñu waxoon ci diggante Boy Niang numéro 2 ak ki nga xam ne mooy le roi des arènes. buur bés day toll foo xam ne nii mbër du koy jënd. li ma bëgg wax mënut ma ko wax. wallaay xam naa ne ñi ma ko wax Fadam. billaay li ma bëgg wax buur li nekk sama xel mi nekk sama xol bi sama xam ko. waaye Fadam nekk sa xol bi Fadam. buur mënut ma wax. waaye Birame Yacine lan la. alaaji buur ñematuma wax. waay Birame Yacine man alaaji ngàtt wataa maa lay laaj lu xew loolu denc sa xol bi te mënoo ko wax Birame Yacine. buur li ma bëgg a wax. buur li ma bëgg a wax ci làmb su ma ko waxee dina am ñu dul nekk. waay Birame Yacine ngàtt wataa tiit na lu xew. waaw tiit naa buur bés bi fii mu toll. buur bés bi fii mu toll. mbër yi ñeen instant yi ci massage la ñu nekk. massage. waaw def réveil musculaire. benn bés rek a dox ci digganteem ak dimanche. muy gaaw suba. waaw suba mooy suba bés bu baax a watu la. bés bu baax a dagg wee la. bés bu baax a takk jabar la. wallaay. waaye buñ ca duggee ca dimanche ba ndax def ko dina dagan. wallaay dootul dagan ndax bu boobaa yaa Usaamaay jàkkaarloog yalmin bi borom dagg bopp bi est-ce que day dagg bopp waañ. keroog bi Siteu di jógee jàmm gën di bëri si ko faasaw. dama ko xool jooy. wallaay Fadam keroog damaa yuuxoo. buur keroog Siteu bi mu ñëw dañ ko tusngal. wallaay tusngal bët ya. dañ ko tusngal daal di koy woo nga sëru njaago ba. wallaay ndeysaan rango takku ngeer. takk ko ay xànc. wallaay ndeysaan. arène nationale. yalmin bi. keroog da koy xool rek xam ne ndam laaj ci moom. wallaay ndeysaan. ñu contrôleur de guerre numéro 2. indi séeréer bi. daal di def la mu daan def. wallaay ndeysaan. dëggal boppam ci kanamu la de guerre numéro 2. wallaay ndeysaan. waaye buur ki Siteu di bëreel mooy vainqueur de Ama Baldé. wallaay. mooy mbër mi nga xam ne nii buur géwél. boo ko dumaane ko dama nga ñibbi mu ñibbi kër Falaye Baldé. wallaay ndeysaan. buur. bu làmb doon nit. boo fàqee yar ko dama nga ñibbi mu ñibbi kër Falaye. wallaay ndeysaan. te kër bi mu jàkkaarloog Modou Lo da ko cadré ëmb ko. buur xanaa war ngaa dégg may sa xarit mi ci njob. wallaay ndeysaan el tactico booy ñang. di ko lay bàyyam. keroog kanji production moo ko ëmb ak Tafa kanji. wallaay ndeysaan sëru alaaji Cheikh Yirim bi. Modou Lo ni ko lii daal du baax. dara xewul keroog waa Pikine benn may ga ubbiwul. waaye buur fan la Modou Lo lamb ji moom. man day sàppali. nee naa noppi rek ndax man damaa weex dunq te damaa ne ci suuf si. buur man fii may wax ak yow nii. maa ngi décroché nii zone A laa dugg nii. Fadam boo ma jiitoo ca may ga man nag ma xaar. alaaj sàppali sa digganteeg may ga ni ko si ta waxee ne la Birame Yacine boo lekkul mu ngay naan loolu dëgg la. buur yàlla def jàmm ci réew mi. yow daal alaaj sàppali boo demee na nga laal 10 brochette na nga ko rax brochette yàpp ak foie na nga laal pombiteer téeméer na la daggal soble bu ñorul may la. laal la spaghetti 200 na la jox mayonnaise 300
na la daggal ci tamaate bu xonq bi laalal ci vinaigre bi Fadam na nga laal kilo mburu te kilo mburu bi nag na ko xëbal na ko tiital ba noppi soog la koo jox mooy na ko tàngal tuuti yokku tiitaangeem waa kay moom daal kilo mburu ba daal Fadam dama lay ñaan lillahi wa rasuli jëmmi sëriñ Babacar mi nga yaakaar na ko xëbal ci gaz yi ba noppi tiital ko ba noppi soog la ko jox nga xam ne boo ko dompatee mburu mi day séddee. buur fooy def vinaigre ba. ay waay vinaigre ba alaaji Fadam bon appétit jërëjëf alaaji sàppali que jëbu bénis wan ak Malamine la ko Fadam tuddee woon la ko Sita tuddee woon ne ko Biram Yaasin bu lekkul ma ngay naan mu nga jëm sunu may ga boobu nga xam ni maa ko tuddee woon Drogba nekk ca zone A moo tax ma ne ko boo demee na nga laal 10 brochettes 5 yi def ko foie 5 yi nga def ko brochette yàpp na la laal pomme de terre frite téeméer nga bëgg mu gaañu ah de noo Fadam ci Biram Yaasin la ah nee naa ko na nga laal spaghetti 300 na la daggal soble bu ñorul maanaam joxe ko addiya ba noppi daggal la doomu tamaate bu mag fijar ko nee naa ko Fadam na nga laal mayonnaise 300 na ko teg ca wet ga waaye kilo mburu ba mu lay jox moom Drogba na ko xëbal xaqatal ko tiital ko teg ko ci gaz yi ba mburu mi boo ko dee dagg dina céder à la peur bu ko defee yow Biram Yaasin nga mën a reer kon jërëjëf ndeysaan ma jigéen a ngi dee waagaan seeral ci ma jigéen mu ngi dee lii ma jigéen man dong ko mën ñaa la man alaaji sàppali alias rajim yu may def kenn mënu ko yi ma boole ñoo bari kon nag jërëjëf ma jigéen kon waa aaxiriwu daawaan